asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fii ci pencum Serigne Mame Mbaye Lo ñu taxaw ak sunu kilifa waaye di borom xam-xam di ko xam ne waxtu wu yëkkatee kàddoom mboolem ñi nga xam ne ay gëstukat lañ mboolem ñi nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall ñor na leen dañuy taaxarloo ay kàddoom lu baree bare mooy Serigne Cheikh Lo di ñaan sa borom yàggal ko te wéral ko Serigne bi ñu ngi lay nuyu te di la ziar di la laaj lenn nag ci Serigne Mame Mbaye Lo digganteem Cheikh Ibra mook Cheikh Ibra Fall waaye digganteem nag ak tey fii ci Thiès. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen bokki jullit yi yéen bokki talibé yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bëgg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan mu yàgg fi lool ak njabootu maam sëñ Tuubaa gépp di nuyu sëñ Amdi Xadi Fall di ko siyaar di ñaan mu yàgg fi lool ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp noonu la ñuy nuyoo Cheikh Amdi Moustapha Lo xalifa Cheikh Ababacar Lo di ñaan mu yàgg fi lool ak njabootu Cheikh Ababacar Lo gépp di waxtaan ci sëñ Mbaye Lo xanaa waxati mais wax nañ ci ba tey waaye nag lu jeex moom waxtu ne rek mën na see jëriñu sëñ Mbaye Lo noo ngi fii ci barabam dañuy waxtaan wii waxtaanu sëñ Mbaye Lo nag ak maam Cheikh ba ci Thiès loolu lu am solo la maam sëñ Mbaye bi nga xamee ni jébalu na ci maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin 1891 bokk yi tàmbali koo xatal daal laaj ndigal maam Cheikh Ibra yebal maam Abba Sow ni ko boo demee joxoon ma ko barawatu bii te déglu ko kaddu yi jëkk ci ay waxam nag boo ko fàttee lu wax ja bari lu mu la jëkk a wax rek boo ko fàttee ndax mag ay waxam mooy la mu jëkk a wax bi maam Abbas àggee daay togg la ko fekk jox ko barawatu mu jàng ko ni ko sëñ Mbaye Lo yónni mu ne waaw Fall ñoo boo demee nee ko jànqeen ba ganjoon nee ko fu mu fi ne jot si naa ko jànqeen boobu mooy Thiès jànqeen li sëriñ daa wax jànqeen ba ganjoon nee ko fu mu fi ne jot si naa ko mu ne ko lu mu la wax mu ne waa Fall loolu de kàddu ya bari na lool waaye nag jànqeen ba ganjoon la ma wax mu ne moom ne ko wax ji lu ci jànqeen doon jànqeen la wax ndax boobu maam Cheikh Ibra Fall xam na ni fi la jëm si boobu ma nga Ndar waaye xam na ni Thiès la jëm si ndax dalaa wax ni maag sëñ Bamba sama sang ba mbir mu ne xam nañ fa muy tàmbali fa muy mujj waaye ba mu xamee ni Thiès la jëm si dafay jiital sëñ Mbaye Lo muy chef protocole président de la République bu jógee protocole mooy jiitu baaje dëkk bi leeral buddi bóot yi mu door a ñëw waaw maam sëñ Mbaye ñëw na fi 1892 ba 1904 maam Cheikh Ba daana fi ñëw nag di ko fekk si fii ci Thiès di ko fekk daara ji ñuy wax ndëy ndax daara joo jëri yi nga xam ne mooy ndëy sëñ Abdoulaye Yaqin mi ngay dégg kër sëñ Mbaye Lo la jébbaloo ci daara ndëy loolu benn xista la boo xamee ni fu wéer laa ko jëlee te dara la ko leeralal ndax sëñ Abdoulaye Yaqin bi mu nekkee ñëxib da nga dégg ñu naan sëñ Abdoulaye ñëxib ab dëkk la ñëxib mi ngi fii ci boori ndëy ci boori wetu Pout foofu la sëñ Abdoulaye nikkoon xaritoo ko ñu wax maam Abibou Wade maam Abibou ni ko damaa bëgg nga jébalu sëñ Mbaye Lo sama sang ba mu ne ko man kat danaa wut sëriñ waaye sama sëriñ Ibrahima lay tudd ba mu nuyoog sëñ Mbaye da ko wax ni ko wax na dëgg kii Cheikh Ibra mooy sëriñam ba maam Cheikh Ibra ñëwee ndëy kër sëñ Mbaye Lo la ñu wooyu sëñ Abdoulaye mu jébalu ci Cheikh Ibrahima Fall wax ko lam bëgg mu ne ko mënal naa la ko maam Cheikh Ibra nangul ko njébbalam ni ko bu ma la jiitu ndànd sëñ Abdoulaye fekk kon ndànd fa la tër bi yow loolu tax ñoo jóg ñu ngi ci Thiès ak sëñ Mbaye Lo bi nga xamee ni maam sëñ Mbaye am na ndigal la nag ñëw Thiès mu ñëw fi 1892 ñëw dal ak sëñ Ahmad Baro fii ci kër moom Alaaji ñoom ñaar seen ñaari kër yi dóor sàkkatu ngeer fi doxoon nangoo naa ci sëñ mën njigéen doomi sëñ Ahmad Baro mu ne doomi sëñ Mbaye Lo yi ak doomi sëñ Ahmad Baro yi ñoo daa maase nee na sama ndey wax na ma ni doomi sëñ Mbaye Lo ji ñuy wax Baye Saliou Lo yéen a bokk benn bis bu ngeen judd Baye Saliou Lo nag 14-18 mbooloo mi Cheikh sëñ Mbaye Lo yebaloon ci Cheikh Ibra ñu dem 14-18 Baye Saliou Lo moo ko jiite te delsi na dëgg la Baye Saliou Lo it maam Saliou Fall la ko sëñ Mbaye Lo tuddee ndax maam Cheikh daa woolu sëñ Mbaye ba mu dikk mu woolu maam Saliou ba mu dikk mun leen na ngeen ko lërante ndax seen kër yi àjjana yi ñoo dend moo tax maam Saliou tudd na sëñ Mbaye Lo doom mooy sëñ Mbaye Fall moom maam Saliou Fall sëñ Mbaye Lo tudd na maam Saliou doom mooy Baye Saliou Lo mi jiite woon maanaam renfort bi ci 14-18 ñetti di moom nag bari nañu ndax dégg naa ci mag ñu 82 personnes la sëñ Mbaye Lo joxoon Cheikh Ibra ñu leen ku mën a dem na dem ku mën na dem bu dikkee di ko liggéeyal ñu jël ci 52 personnes kon de jamono yi suñu Mame Mbaye Lo bari woon nañ booba cheikh bu am mbooloo mu toll noonu amagul ci yoonu murid sëñ Mbaye Lo ci njëkk a cheikh ci yoonu murid la bokk ndeysaan dëgg la ndax 14-18 ku mën a joxe juróom ñetti fukki ponkal ñu jël ci 52 doo gone sëñ Ibrahima Thioub jëwriñam ji nga xam moom la bokkal barab bi moom sëñ Mbaye Lo kenn ko fi wéttali muy sëñ Ibrahima Thioub ndax sëñ Mbaye Lo daa dem 1919
sëñ Ibrahima Thioub di dem 1920. juróom-ñaari weer lañu rawante. ñu woofal ko. sëñ Ibrahima Thioub moomu nangoo naa ci sëñ Mbaye Diop mu ni sëñ Aliou Diop baayam moo doon jëwriñu sëñ Ibrahima Thioub. nee na bu ñu masaan di yeesal ci kër sëñ Mbaye Lo néeg yi suñu takkul téeméeri néeg yi manqué. kër sëñ Mbaye Lo téeméeri néeg la daa doon. kon kooku ba mu amee mbooloo yàgg na ba muy seex du léegi. bi nga xamee nag ñëw na fii Thiès 1892 dëkk sëñ Ahmad Baro ba 1904 maam Cheikh Ibra jóge Ndande gane sëñ Mbaye Lo am fi ren ba déwoon ci këram. xëy ni ko sëñ Mbaye mu ne ko Faal mu ne ko Thiès dana rëy nañ ma wutal dal ndax sama jaay dama fay réer danaa ko for. ñu wutal ko dal bañ ko jëkk a wutal mooy feetool ak école Lat Dior. ci wetu police centrale. ci wetu armée yi kër maam Alaaji yi foofu la maam Cheikh jëkk a dëkk. waaye dëkk ga yàggul diir bu gàtt la fa dëkk woolu maam sëñ Mbaye mu ñëw mu ne fii du barab dañ ma wutal barab jublul penku joxañ ko penku bi. sëñ Mbaye di dox ba ak si kër maam Cheikh Fall gii tey ni ko Fall gis naa fa baax tatali te dëkk gisuma ca gent maam Cheikh fu ma sa dëkk fulul Thiès gent nag mooy dem ci loxoy keneen ku fi nekkal Cheikh Fall ndax boo demee Xuru Mbàkke sëñ Mortala ko moom boo demee Gébb sëñ Cheikh Mbawor bàyyi ma ko moom di Aliou soo demee Njakar ma jéey sëñ Modou Mbène naa fa nekk ak sëñ Mbàkke Fall noonu la kër Cheikh Fall tasaaroo ci loxoy jabar Cheikh Fall gi waaye këru Cheikh Fall bu ma sa dëkk ku fi nekk Cheikh Fall moom ko Thiès la des te maam Cheikh Fall bi mu ci ñëwee ci barab bi sëñ Mbaye dana ko gis naa fa baax te tali dëkk gisuma ci gent maam Cheikh doo ko tànkam ba agsi ne ko sëñ Mbaye mu ne ko Fall mu ne ko yow ko xam nga barab ndax jumaay sëñ Bamba jëmi mujjee defar keppaar ngoon nga fii la tiim sama kër gi fii lay sosé sama kër gi xanaa déggoon tur yàlla wi ndax lam doon bañ ca kër gëlee daa waxoon ni gànnax iblis yi damaa jege xanaa déggoon coow li gànnax iblis yi nag mooy marché bi rek danga seen yeeg baar yeeg église bi te boobu amagu fa te bu fa Cheikh ba nekkoon ak tey jii loolu dafa mën a ne moo tax mu teel faa jóg bi mu ñëwee ba fii nag dëkk fi ba 1916 sëñ Tuubaa woolu ko njaarim mu ne Thiès kat as naa fi ba nen fi te danaa ko tojtal doom gannaaw nag jaboot fa mu gën a wóor la dañ ciy cujam moo tax maanaam capitalu Cheikh Fall mooy Thiès lim fi am kenn amu ko fi lim am ci région bi am ko ci dëkk bi neel kër Cheikh Fall Kawsara Fall Madina Fall ba murid ga lépp alal Cheikh bi fi maam Cheikh dëkkee nag ba 1916 sëñ mag woolu ko njaarim ndax danaa togg fii ndab yi di ko yóbbu njaarim di régulier di ko yóbbu sëñ bi bëggal ko nag nooflaay bëgg mu gën ko jege mu woolu ko nag njaarim digal ko mu sant Mérina bi mu sañcee Mérina la jóge Mérina dem Makoloy rey ñaari dëkk yooyu la Cheikh Ibra sañc njaarim waaye Mérina jiitu Mérina mooy Medina Fall mooy fee say asan dëkk ak say Ibrahima Fall déggoon naa nga wax ci raay bi waxtu wañ ko fa defee ak la ca Cheikh Ibra wax waaw bi mu ne ko fii kat ni ko sëñ Mbaye mu ne ko Fall mu ne ko yow xam nga barab jumaa yi sëñ Bamba ji fii lay sosee xanaa dégg nañ tur yàlla bi ne ko yëngu may dégg fii rek ma ci jaaxal de waaye duñu yàqal dara mooy chemin de fer te boobu chemin de fer amagu fi maam Thierno Sall mu baax ma moo ma ni woon Cheikh ma ni ko loo mu ni ma sa maam fu mas a am kër du jëlu raay Thiès rek la ko mas a am te lam fa daj kat ba raay ba jufa du ko wax kenn jëlugu raay mooy jóge kër sëñ Touba dox ba jéggi raay doo dem kër Cheikh Ibra fu Cheikh Ibra mas a dëkk da ngay jóge kër sëñ Touba dox ba ak kër Cheikh Ibra doo jéggi raay nee na Thiès la ko mas a am raay bi nag ma ngi woon fii ñuy wax maanaam boulevard bi ñu tudd Cheikh Babacar Lo tey fi la raay bi jaaroon dem Diamaguène gaaru Diamaguène boobu moo doon gaaru cosaanu Thiès bi ñu ñaaralee gaar bi moo tax ñu naan Thiès ñaari gaar mooy gaaru Diamaguène ak gaar bii saa yu ñu fi defee raay bi nag jinne yi dañ koy jinne Cheikh Fall koy daj sànni ba ñu jël raay bi yóbbu ci kër ginnaaw kër Cheikh Fall raay bi door faa toog moo tax muy mësul a am kër gu jël gu raay Thiès la ko am te te lam cere ba mu jóg fa du ko wax kenn ni ma doom Cheikh ma ni ko loolu mu ni ma raay bi mooy ridu Iblis ni mën na la koy tegtal ba bëru xal soom Baye Thierno Sall maam Thierno Sall muy Baye Thierno moom waxul loolu 1978 bi sëñ Assane di liggéey kër sëñ Abdoulaye gi di ko miiri ku jaxasoo woon ak moom la daa nga dikk ci bar mam siyaare boo bëggee siyaar mu ne la toogal tuuti sa mam daa génn léeg-léeg nga agsi mun la demal siyaar ma nga fa moom maam Cheikh Sow di commande woon moom ay borom mbir la woon noonu nag la maam Cheikh daal joxe ndigal sëñ Mbaye Lo moom it mu jéggi raay bi ñëw looyeen gi waaw rey sa gileem reere ngaas loolu it moom lañu ko mën a waaw rey sa gileem reere ngaas loolu mooy taasu kër sëñ Mbaye Lo ndax maam sëñ Mbaye da daa toggal Cheikh Fall ay gëléem ba noppi nag di reer ci ay ngaas mooy ci joo xamee daa woo ñuy xam ne dañuy tàngal ndox def ci xorom
wis si nit ñi jëfandiku te moom gëléem yi da koy rey jébali Cheikh Ibra rey sa gëléem reer a ngaas loolu war ñu ko rey sa gëléem reer a ngaas wax naa la ne lu Cheikh Ibra sëñ Bay loolu mës a gën le Cheikh Ibra la ko jox sëñ Moussa Ka mu baax ma radiyallahu anhu wax na ni sëñ Bay loolu mii na ma ko ci gis waaye miin naa ko ci dégg dafa fukki weer ak yaar yi ma am ca waragam saa yu añ jotee dañuy wax néeg leen bëggaan sëñ Bay loolu bu reer jotee ñun néeg leen bëggaan sëñ Bay loolu te loola la ko may boobu sëñ bu mag bi daa nekk Jolof ca yéen sëñ Moussa Ka nekk fa ak moom sëñ bu mag bi yëg ni am na tawat di koy bëgg a dal te fa mu ko dale fulul kër si Arafa day faatu mu yónnu ko ci maam Cheikh Ibra bi mu ñëwee nuyoo maam Cheikh Ibra maam Cheikh Ibra ni ko naka nga tudd mu ni ko Moussa Ka mu ne ko Moussa Kalamullahi mu ne ko sëñ Bamba mu yónni ci yow mu ne ko wax nga dëgg sëñ Bamba ngi nii sa mari ban may gis daal di wax ni ku bàyyi ko sama sang ba sëñ Bamba jëm si ci man soo mooy yàlla boo dikkee may gis sëñ Bamba ci say bët sëñ Moussa Ka maam Cheikh ne ko Moussa Kalamullahi ni ko yow kat bu doon ci bànni arab dañ lay rey suur lu ci penc mi di xëy dina siyaar ndax sa raw du ko juróom ñu jégal ma ci ëllëg sa rek sëñ Moussa Ka njàmbal dal ko mu ne mbaaru Cheikh Ibra daa gis sama faatu waaye sëñ Bamba day sama sang ba du ma yebal mukk fu may loroo njàmbal mi nag dal ko ba fóot masa njàmbal boo faatuwul da ngay seen max moo tax sëñ Moussa Ka naan waa ji Moussa ngalla bul fàtte waa ji fa Tuubaa moo la tee faatu moo la tee yalwaani way woo fii la ko waaye ci kër Cheikh Ibra mu nekk ci kër Cheikh Ibra nekk fi ba njàmbal li fóot ba mu wér maam Cheikh xëy woolu ko Moussa Ka Kalamullahi mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñëwal dellu ci sëñ Bamba da la fi doon dénkaane fukki weer ak yaar yi nga am sama war a yu wala boo ko amul malakal mawti am ci yow yoon ndax sëñ Bamba daa denc ci yow biir kër gi kër maam Cheikh gi photo bi ak nataal ba ak at mi yooyu mënoon ba xam waaw nangoon naa ca mag ñi ñu wax ni maam Cheikh Ibra photo bii nga xam ne moo gën a fës ci ay photom 1912 la ko Cheikh Ibra photo ci kër maam Cheikh Ibra Fall gii ci Thiès ndax banaa ko ndànd boobu dañ ko yore woon ndànd indi ko Thiès bi maam Cheikh Ibra jógee waatee Thiès jëm Njaaréem ñu yorawaat ko Thiès yóbbu ko Njaaréem waaye photo bi Thiès la 1912 sëñ Madloo moom sëñ Mbayloo moo ko sàkku ci Cheikh Ibra tubaab yi dañ koo ñaan photo ndax maam Cheikh Ibra ku ko mas a bett photo ko doo ko jàpp ñu ne ko ñoom kat dañoo bëgg am sa nitaal waaye Fall li tax ñu bëgg nga may leen ko dañoo bëgg bu ëllëgee bu ñu nee sëñ Bamba mi doon liggéey Rasulullaay nitaal la ma nga nële ñu ne Cheikh Fall liggéey katam baa nga nële mu daal loolu rek di yenn photo daal leen koy may jërëjëf yàlla sa borom yàggal leen jërëjëf